cher internet yu syndicalisme.net ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun nees kiis ni dikk ak yéen ci xibaar yi li ci gën a fës bokk na ci rek mbiru Khadijatou Diallo di gonek xale bu jigéen boobee am juróomi at mu ñàkkoon bakkanam foofee ca piscine olympique nag foofee nag gannaaw bi nga xamante ni nag taxaw nañu ci kanamu tribunal des flagrants délits ni ki alxames ji ñu weesu moom mi nag nga xamante ni lañ koy toppee mooy homicide involontaire maître nageur bi di wuyoo ci turu Birahim Fall nag boo mooyul nag ñaari at kaso mu ngi koy yoot te ci ñetti rek lay daal dee tëdd ay mbiram nag daanu ko leeral ni ki ñaar fukki fan ak ñett ci weeru satumbar bi ñu daal dee dëgmal gannaaw nag ba mu taxawee ci kanam àttekat bi moom nag weddina ba mu set wecc loolee nga xamante ni moo di homicide involontaire bañ koy toppee amoon rek foofee ca piscine olympique boobee gannaaw ak xale bu jigéen bu am juróomi at képp daal dee ñàkk bakkanam muy xam ne nag si jour boobee moom nit ñu bëri ñoo fa teewoon te juróomi simili yu ne nag daan doon wër ba xool ndax gone yi ñu ngi ci ab dallu am déet waaye nag ci jamono joojee nee daal benn maître nageur moo dikkoon rek gis néew bu ba xale bu jigéen boobee nag mu daal dee ñàkk bakkanam foofee nag ca bërëb ba mu nekk loo xamante ni tam moom ne daal lañ koy toppee weddi na ko ba mu set wecc wax ci mbirum coowal suuf foofee ca département bu Guédiawaye nag yenn ci baykat ak ñoo xamante ni dañuy yar jur ñoom nag si jamono ji nag si ab nen la ñu toog tiit la ñu def ndax seen bërëb boobee nag fare ca amoo tefes ca filaawo ya nag la ñu ne daal dañ koy nangu te kañ sa joxoon baaraamu tuuma moo di rek préfet bu département bu Guédiawaye la ñu ne daal moo bugg a ñëw jël seen juróomi hectares yoo nga xamante ni booba ak léegi ci atum 1983 ñoo nga ca nekk nag di daan seenub doole ba tey ji nag mu ñëw rek dikk bugg leen a néewal doole rek la ñu tax ne daal duñ ko nangu taxoon daal ñu daal di génn takk ay morceaux yu xonk cor ngir rek fësal seenub naqar ci loolee tamit ñoo ngi sàkku rek ci président de la république mu daal di see wàllu gaaw laata bëy du mbuus wul ko mooy rek daanu génn def comme seen morom def daal di yàqati waaye nag loolee laataa ñu koy def nag sàkku nañ rek ci autorités yi waaye tam ci préfet bu département bu Guédiawaye mu deltu ginnaaw ci boobule dogal bi nga xamante ne bëgg na ko jël ngir rek yàqal leen seen bërëb boobee fare ci amoo tefe ci bande de filao yi nga xamante ni foofee la ñuy daane seen doole ñoom géttkat yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy yar foofee ay jur di fa bay mbayum naako wax ci mbirum imam Makhtar Diène bi nga xamante ni ci ba saa si tembe mun a gut a wanaaso ni nga xamante ni moom la imam Alioune Diagne daal di def takk ab soxnaam su nga xamante ni jotoon nañoo tàggoo benn at booba ak léegi mu nekk loo xamante ni si mu nekk soxna soo xamante ni mu ngi am lu tollook fukki at ak juróom-ñeent gannaaw bi nga xamante ni daal dinañ koy sëy loolee nag bu ñu sukkandiku si naataango yi fare le quotidien ak les échos imam Diène daal gannaaw bi nga xamante ni si génn ci association boo xamante ñoo ko bokkoon ay injure saaga daal dina koy jotee ci mbir mu nekk mbir moo xamante ni nag moo gën a sooke mbir mi gannaaw bi mu jotee nag ay menaces de mort ci ki nga xamante ni moo nekkoon ay ex mari bu soxnaam soosé nga xamante ni sonoon na lool imam Diagne loolee tax nag mu daal di yóbbu mbir mi ci kanamu yoon googe nag imam Diène la mu xam ne rek ci jabaram ba woon ne daal dafa abandonné foyam sans benn raison boo xamante ni si moo waral mbir moomee mu daal di accusé nag ab naataangoom boobee ne da ko doon corto te amul benn loo xamante ni si lew na ca moom loolee tax nag mu daal di amal boobule taxaw ngir rek fexe boo yóbbu mbir mi ci yoon su ko defee ñu daal di leeral ci digganteem ak mbir moomee dox ci digganteem ak imam Alioune Diagne ñu àddu ci wàllum njàng meek njàngale wax ci grève de la faim bi nga xamante ni ay jàngalekat ñoo ko am ñoo ne nag ñoo nekk rek ci ñi nga xamante ni def nañ ñaar jàpp juróomi at ci classe yi di jàngale ci classe passerelle yi ci ñoom nag 210 enseignants des classes passerelles nag ñoom la rek la ñu ne daal ca ñoom ci recrutement yu waroon a def ci junney enseignants yi nag ministère de l'enseignement la mu si jot a recruter mu ngi toll ci ñaar fukk ak juróom-ñeent képp loolee tax nag lu tolloo ko 181 ci yeneen jàngalekat yi ñoom nee daal kenn recruter loolee tax nag moom président de la république la mu def rek moo di jox mbir moomee ay client politique am mu ñu faree ci parti APR bi le loolee tax nag juróom ci ñoom nag tàmbali ab grève boo xamante ni ab grève de la faim bu amul app ñaar fukki waxtu ak ñaar yu ne nag nombre de grévistes yooyu daa fay gën a yokk ci yeneen i localités Sénégal grève boobee nag gars yi tàmbali nañ ko bu baax a baax 5 premiers grévistes de la faim nag mu ngi nekk Aminata Sila IEF bu Goudiri enseignante depuis 4 ans actuellement foofee ca poste bu Touba Goulel Mama Konaté IEF bu Sédhiou nekk nag def ñaari at kon ñoom ñëpp nag Dieynaba Guèye ak ki nga xamante ni moo di Adama Dramé ñoom ñëpp nag ak Cheikh Oumar Cissokho bu fekkee te mbir ki ñoom ñëpp nag gannaaw bi nga xamante ni def nañ ñaari at jàpp juróomi at ci classe passerelle waaye ba léegi seenu ëllëg nag dafa am xiini mi loolu tax nag ñu daal di soobu ci boobule grève xiifal boo xamante ni amul app ngir rek ñu bëgg ñoom itam ñu mun leen a recruter ñu mun a amal seenu liggéey ci anam bi nga xamante ni moom moo gën a yeyoo ñu wax as tënk rek ci accident bi nga xamante ni moo am foofee ci axe Touba Dara benn woto bu ñu tuppee dak wopp yaa nag moo fa daal di këpp ba ful ko tolloo ko fukki doomi aadama ak juróom am ci ay gaañu-gaañu ñett ya nag doon ay gaañu-gaañu yu métti accident bi mu ngi amee foofee ca axe bu diggante Touba ak Dara ci oto yooyu ñu duppee wopp yaa jeexale ko ak tolluwaayu mbas mi
mi niki tey ji ci réewum Sénégal nag gis nañu ne benn doomi aadama moo ñàkk bakkanam niki démb ci alxamis ji tey ji nag gannaaw 1912 test yi ñu def nag 26 cas positifs moo daal di dikk nag 3 yi ay cas contact lañu 23 cas communautaire ak 390 patients guéris ci ñoom nag gis nañu ne daal Sénégal ba mbas mi doore ak léegi lu tolloo ko 1842 ñoo ñàkk seenu bakkan ci wopp bile lu tolloo ko 68 811 ñoo daal di wër rek ñi nekk si sous traitement ñu leen di saytu ñu ngi toll ci 2934 Sénégal nag ba mbas mi duggee si réew mi ak léegi lu tolloog 73 588 doomi aadama jot nañoo laale ak boobule wopp mu nekk mbir moo xamante ni si mu ngi tukkee ci waa ministère de la santé et de l'action sociale mbokk yi jàngin jëf ci ànd beeg programme syndicalisme.net lii la ñu amoon yéen yegg leen ko ci xibaar di leen jaajëfal bu baax a baax lu mooy loolu itam ñu bàyyi leen ngeen woy ak suñu programme ba ëllëg ci beneen jotaayu xibaar jàngeen jëf